إن الحمد لله نحمده ونستعينه ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له su ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di siyaare ñëpp di nuyu Serigne Cheikh bu baax sunu directeur bu Semo TV ñu ngi leen nuyu di leen koy nuyu di ko siyaare di ko jox wàccuwaay di nuyu képp ki nga xam ne élément Semo TV rek boo ñu xamee bu ñu xamul ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di ñaanal yàlla télé bi yàlla jëm ci kanam su ko defee mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci waxtaanu mooy wurit ak fecc kóllëre loolu lañ leen di indil tey di ci waxtaan ak di ci addiina an nasiha di laayante biir su ko defee yàlla wax ne faqad nahallaha anil xiyaanati yàlla tere na kuy wurit nag buñ ko waxee mooy fecc kóllëre rek wax a nit ki ba pare te li ngeen wax antuwul su ko defee wa amra subhanahu bi adaa il amaanaati yàlla digle na ñuy matal kóllëre yi wa madaxal muminina bi saalika yàlla tamit tagg na jullit ñi ci matal kóllëre su ko defee kon matal kóllëre loo xam solo la kon wurit baaxut war baaxut tas yaakaar baaxut kon képp koo xam ne yaa ngi koy def rek na nga ko baax yàlla tere na ko soññ na ci jullit ñi bu baax a baax te yàlla digle na tamit ñuy matal kóllëre yi fa qaala subhanahu yaa ayyuha alladina amanu laa taqunu llaha wa rasula wa taqunu amaanaatikum wa antum taalamuuna yàlla suñu borom ngi wax ne ay yéen ñu gëm yàlla laa taqunu llaha bu leen wurit yàlla mooy bu leen war yàlla wa rasula ak yonentu yàlla muhammad wa taqunu amaanaatikum ak seenu diggante comme léegi-léegi nga wax ak nit dara ngeen waxtaan ba pare na ko dinaa la jaay dara nga yaakaar doo ko ba mu yaakaar nga daal di fecc kóllëre kon loolu baaxut bu antum taalamuuna yàlla mu ne ngeen xam loolu ba pare di ko def ci sóotu Lanfaal képp kuy xam ne yaay borom xam-xam nga di ma déglu soo demee ci ay 27 lu mu la wax ni da nga ko fa fekk su ko defee kon wurit baaxut yàlla tere na ko bu baax kon nañ la ko moytu ndax baaxut nee na alxiyaanata sambun kabirun nee na wurit nag mooy fecc kóllëre nee na nekk na bàkkaar bu mag bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi loolu ci la bokk xaramahullah wa sadidahu alayhi fil qur'ani miraaran nee na yàlla xaraamal na ko te mu taral xaraam ba mooy daal alayhi fil qur'ani mooy daal yàlla indi na ko ci alquran ay yoon num ko indee ci alquran wa kazalika jaat bi tahrimati ahadisi sahiha nee na nu ko yàlla xaraamalee ci alquran noonu la ko indee ci ay hadis yu wér yi nga xam ne day wax naan wuruj baaxut mooy fecc kóllëre baaxut ndax wa rawaawu baxdu annahu min kabairi lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne nee na wuruj nekk na bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi su ko defee mën naa ci indi ñi nga xam ne ci borom xam-xam yi ko wax yu mel ni Ibn Hajar borom xam-xam bu mag la woon moom wax na ci yaqulu Seykh Ibnu Usaymin rahimahullahu ku ñuy wax Seykh Ibnu Usaymin yàlla na yàlla yërëm ko taaf ji ci barkeem su ko defee moom tamit indi na ci ay leeral wax si ne wurit baaxut nee na alxiyaanata amaanata min xalaamati nifaaqi nee na wurit daal mandarga la ci mandarga naafiq su ko defee kon nag wurit baaxut dégg nga ki ñu wax Seex Usaymin nee na wurit daal mandarga la ci mandarga naafiq yi su ko defee fi ne nabi sallallahu alayhi wa sallam ayatul munaafiq yi nee na salaasan ñett la nee na aaya naafiq nee na ñett la nee na isaa hadasa kasaba wa isaa wahada axlafa wa isaa tumina xaana su ko defee yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayatul munaafiq yi nee na salaasan ñett la loolu du suma wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nee na kazaba mooy ki nga xam ne su la waxee ba pare lu mu wax mu nekk fen du dëgg nee na kook ayatul munaafiq yi la bokk
wa ahada axlafa ki nga xam ne bu la waxee bu la dëgalee dara ba pare du ko def kooku tamit sa ayatul munafiqi la bokk wa isaa tumina xaana nee na ki nga xam ne bu la digalee dara ba nga yaakaar mu tas sa yaakaar mu ne kii tamit ku koy jukkoo rek ci ayatul munafiqi nga bokk mu ne walaa yéexilu du dagan di ahadan an yaquna amaanata nee na dagunut yàlla mu ne dagunut ci benn jullit muy fecci kóllëre dagunut ci benn jullit muy war mooy nga seq ak nit dara yaa xam liggéey ngeen seq yaa xam li ngeen mëntu seq nga damam yàgg nga war ko moo xam sawaun kaanat qawliyatun nee na moo xam ci jëf la aw fi'li wala moo xam wax la moo xam jëf la waaye lu mu ci mëntu nekk rek nee na dagunut ci jullit mu koy def kon su ko defee wuruj mu ngi nool baaxut képp koo xam ne yaa ngi koy def rek ay xadis yu wér ñëw na fi te yàlla wax na ko ci alquran ay yoon di ko soññi pour ñi nga xam ne ñu bàyyi ko nee li annahu in faala salika kaanat fiihi alaamatun min alaamatin nifaaq nee na ki nga xam ne mu ngi def lii mais min alaamatin nifaaq yi nee na bokk na ci mandarga naafiq yi képp ki nga xam ne yaa ngi jukkoo lii rek di wurit foo toll wala foo toll yaa ngi tas yaakaar wala foo toll yaa ngi wax li nga xam ne di dël nit ki loo xam ne doo ko def lii ku koy def rek yaa ngi def mandarga naafiq kon nañ ko moytu bu baax a baax wa qaala wax na taala kawe na nee na inna allaha laa yuhibbul xaa'iniina yàlla ci lu borom mu ne nanguwul ki nga xam ne day wurit ba ci woykat bi indi ci ay woy nee na in lam takun qaadiran xalal wafaa'i fala tantiq bi kalimati waxda nee na woykat bi nee na in lam takun boo nekkul qaadiran di man xalal wafaa'i ci matal fala tantiq bul tudd bil kalimati waxda ci baat kon fekkee li nga xam ne manoo ko soo ko mënul la nel maw ma waaye bul yaakaar loolu nit ki wala di ko dël dara wala di ko kii ba mu yaakaar nee na loolu baaxut nee na ki nga xam ne wal xiyaanata xasaabi sadidi nee na ki nga xam ne mu ngi def lii muccam ci xëdina ak ci àllaaxira yépp su ko defee borom yàlla mën na koo mujj mën na nekk safara su tuubut kon ki nga xam ne yaa ngi wurit wala yaa ngi tas yaakaar su ko defee na nga tuub balaa dee ñëw waxuma moom xasaabu naari ndax mujjam mën na nekk mën na ko jural safara waaye su ko defee mu del wax ne kayfa yaxfirullaha xiyaanati nee na ki nga xam ne yaa ngi wurit wala yaa ngi tas yaakaar nee na nu muy def ba yàlla jéggal ko bàkkaar yool nee na wa takk sara na bëril minal ahmali saalihaat na bëril lu muy def jëf ju baax wala tijaay ilallahi taala na bëri lu muy góorgóorlu ci diggante moo boromam su ko defee rek yàlla dina ko jéggal bàkkaar yool nee na bi kasiri duhaa wa xaasatan fi awqaati ijabati nee na bëri lu muy ñaan ci waxtu nangu ñaan nag borom xam-xam indi nañ ci lu bëri ñii naan bu guddi ga xaajee ñii naan bu fay ga xaajee waaye nag dafa am xilaaf su ko defee nag na bëri lu muy def loolu su ko defee yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram bu baax nee wa kadaak na ko noonu mahaa fasatan xalal adaa i su ko defee na wëtti tamit julli farata yi su ko defee na ko wëtti ki nga xam ne da ngay tas yaakaar wala du wurit kon nag wurit mu ngi noonu baaxut tas yaakaar baaxut defal nit ki loo xam ne tamit doo ko def yow tamit ak fecc kóllëre loo tamit baaxut kon su ko defee yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan kon kóllëre lu ñaari nit ñi xasee seq kóllëre rek yàlla ñetteel na la kon ku ci njëkk war rek su ko defee kon su boobaa sa tànk mu ci kàmb kon nag fecc kóllëre baaxut ko yàlla ci yàlla musal su ko defee nag mbokk yi lii lañ leen indi loon rek ñu jëm ko tënk ci baati gàtt rek ba beneen yoon ñu indi leen incha allah su ko defee nag wuri jëngi nool tas yaakaar mu ngi nool képp ki nga xam ne yaa ngi koy def rek na nga ko baax ndax baaxut su ko defee nag di gërëm ñëpp képp ku toogoon ci émission bi ñu ngi lay gërëm bu baax di gërëm sëñ Cheikh bu Semo TV suñu directeur xam ne mi nga xam ne lépp lu ñu kii rek tey moo tax ñu mën ko ñu ngi koy sant bu baax di sant sama gars yi yëpp waaw ñu ngi mel ni ñoom Assane Malika ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax di siyaar sama rakk jool baax jool Abdou moom tamit ñu ngi koy siyaar di siyaar gars yi yëpp ñoom Aziz ak ñoom Modou Fall ñoom Ibrahima Thiam
ñu ngi leen di siyaar yëpp di siyaare waa Espagne samay soppi yool ak marché bi ak ñoom pharmacie 24 bi ñoom Kadam ñoom Ousmane Thiam ñu ngi leen di leen siyaare bu baax di ko def wa maa tawfiq illaa billaah jërëjëf